من تداولني الأماكن لا أنيس سوى شدو الحمام على الغصون دفعون وكنت أروم عطب الدهر حتى أيست بذاك من علم اليقين ما عندون ساكو نك دلوك جامونو waaye dem naa ba naago ne jamono du dellu ci ma teg ko nag ci xam-xam bu wóor mu ne li ma mujj dal mooy tudaawilu nii di ma paasante di ma awante al amakinu bërëb yi nag mujj di ma paasante amatuma fu ma nekk su ma nekkee fii ba ci yàgg rek ma bàyyeekoo foofu dem fële su ma nekkee foofu ba ci yàgg ma bàyyeekoo foofu toxalu feneen tudaawilu al amakinu laa anisun déet jenn aji wéttal di ma ñeel si waa shadwil xamaami lu mooy jooyu pittax yi alal xusuuni ci kaw bànqaas yi nee na amatuma wéttal lu dul pittax yi may dégg ci kaw bànqaasu garab yi ñu naan kurkutub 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 ñooy sama wéttal waaye gisatuma doomu aadama gu may wéttali te mu ngi doon dund gu neex nuda maana budurun nayiratun yuqirrul ayna xidman min tanin ñoo ñëpp dee nañ mu des fi moom kenn di bagante ci bërëb yi mu ne wa daadan qad uwaacidu an tusalli fuaadi aw uraaha an ilhanini mu ne wa qad uwaacidu maa ngi doon dëhalanteeg nag daadan daad an tusalli ba mu deefi rekki fuaadi sama xol am nañu firee an tusalli ba mu dëfal fuaadi sama xol aw uraaha ba mu noppal ma aw uraaha atta uraaha aw uraaha ba mu noppal ma anil haniini walis jooyu tar yu métti yi nee na ma ngi doon dëxalante daadu pour mu dëfal sama xol ndax mu man ma noppal ci jooy yu métti yi waaye nag daadu moom wa tasxaru bii li bu'sin wa tiraarin wa ma xanat bala zadat shujuni wa tasxaru ma ngay reetaan moom daadu bii ci man lu ko waral li bu'sin ngir ak wànce boobu nekk na ci man wa tiraarin ak loraange goo xam ne nekk na ci man wa ma xanat yërëmul ma sax moom daadu bala li am kay mooy zadat dafa dolli shujuni samay njàqare daadu mu ngi may reetaan ngir wànce gu nekk ci man ak loraange gu nekk ci man yërëmut ma kanaa kay dafa dolli sama njàqare ndax koo war a dimbale di ko reetaan kooku da nga koy yokku njàqare mu ne waqad afna laalla al umra minni wa diinul ayni aqbahu kulli diini waqad afna jaaxal na laalla baatu xaj na baatu xëy na laalla baatu xëy na moo jaaxal al umra dund minni boobu tukkee na ci man nee na baatu laalla bu tukkee ci daadu moo yóbbu sama dund gi ndax heure bu ma waxtaanee ak moom rek daadu ne ma laalla nii sa afaal laalla nangam sa afaal kaza wa kaza heure bu ma waxee daadu rek mu ne amaan na danaa def xëy na danaa def xëy na danaa def nee na baatu laalla boobu moo yóbbu sama temps dund lépp Maodo nag mu mel ni léegi mu ngi bëgg dàq daadu nag dugg ci li nga xam ne moo ko tax a jug ndax lii lépp day xësal mu ne wa diinul ayni aaday jongama yi aqbahu kulli diini moo gën a bon bépp aada boo gis rek aaday jongama moo ko gën a bon boo demee nag ci sharha bu Muhammad Saïd Babi wa diinul ayni aqbahu kulli diini indi na ci leeral bu yaatoo yaatu yaatu aada yi jigéen ñi moo gën a bon bépp aada boo demee moom ba ci suñ jigéenu Sénégal yi dana la fi indil seen aada yoo xam ne yu bëree bëree bëri leeral na ko fa dégg nga Maodo nag léegi mu ngi mel ni mu ngi bëgg puus daadu dugg ci yenant bi nga xam ne moo ko tax a jóg mu ne mata ma daana baxruki min kuduri fa saafin salsalul bahrul amini mu ne ko mata ma daana saa yoo xamee ne baaxoo na baxruki sa géej gi yow daadu min kudurin ci nëx fa bahrul amini géeju ku ñu wóolu ka di yenant bi sallallahu alayhi wa sallam moom saafin aji sell la mu salsalun aji temmi temmule ci neex
nee na ko saa yoo xamee ne sa géejug cofeel gi yow daadu nëx na géeju ku ñu wóolu ko di yenantu bi moom du mos a nëx ci cell ak neex ci la dëkk kon bàyyi naa sa géeju soppaange gi ñëw ci géeju yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon cofeelam gi mu doon yóbbu ci daadu waxoon naa la cofeelam ci yenantu bi moom si la jël tuuti di ko doon ko misaal ci daadu gis nga kon sopp gi mu sopp daadu kon soppam ci yenantu bi nan la war a mel dégg nga bu baax la léegi nag génn na ci daadu gis nga ni mu génnee mata ma daana baxruki min kudurin mu ne fa saafin salsalun baxrul amini daadu léegi génn na ci téere bi mu continué nag ci yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyun abqariyun aryahiyun safiyullahi du xuluqin bayuni kan mooy yenantu bi mu ne nabiyun bi maana huwa nabiyun yenantu la boo xam ne abqariyun ko jug abqari la abqar bu arab yi ne woon diw abqari la mooy nit koo xam ne ku yéeme nee nañ bërëb la boo xam ne jinne yu garaaw yi rek ka fa nekkoon buñ gisee nag nit ku yéeme rek ñu ne kii abqari la sallallahu alayhi wa sallam nag arab yi abqari lañ ko daan wax aryahiyun ko jug sang la safiyullahi moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla tànn zu xuluqin borom jikko la ba yooni boo xam ne aji yaatu lam bi maanaa jikko yoo xam ne jikko ju rafet la moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam baax na foofu mu ne huwa al irniinu albaraya sabihu lwajhi zu xalqin xasini mu ne huwa moom sallallahu alayhi wa sallam al irniinu mooy sang ba irniinu albaraya mooy cosaanu mbindeef yi ndax téere bi ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def di ko tagg waaye nag wax na la ca gannaaw nee na dana la jàngalaale luxa ndax dana la fi andil baatu luxa yoo xam ne nim la koy toftalee dana néew nga dem ci téere fekk ko fa gis nga huwa moom yenentu bi al irniinu mooy sang ba mu ne irniinul baraya mooy cosaanu mbindeef yi kon ñaari irniin yi bokkuñ firi sabihul wajhi mooy aji leer ci karkanam moom yenentu bi zu xalqin borom ak bind la xasini bind goo xam ne aji taaru la mu aji rafet la mu maninun yawma zu ismin maninun manunun gayru zi ujbin manuni maninun borom kartan la moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam yawma bis ba nga xamante ni zu ismin borom bakkaar maninu aji doye di la buñ demee ëllëg yawmal qiyamati bis boobu képp ku daan def bakkaar rek da nga doye di ci kanam borom bi kenn rek fay am kartan mooy yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëppay jaaxle xatta yenentu yi sax buñ demee ci yenentu yàlla Ibrahima mu joxe ngant yenentu yàlla Isa naka noonu Muusa kuñ dem rek mu joxe ngant yenentu yàlla Isa nag yebal leen ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëwee ci yenentu bi ci moom la mbir ya fajoo nag manuunun xéewalaa kon la mooy mayewaa kon la gayru zi ujbin tab duwul borom ak yéem ca la nga xam ne moom lay maye manuuni ba say ñaaxe mayewaa kon la day maye waaye nag du yéem li nga xam ne moom lay maye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul kuy yéem boppam daal dégg nga nekkul kuy ñaxel itam jox nit ki ba noppi naan ko da ngaa ñàkk fayda nag fii ngay nekk di wira ñaamu rek di xaar ñu jox la demal nga defi nangam ak nangam boo gisul boo ñu gisul nooy def ak dimbale ko rek te yàlla tax sallallahu alayhi wa sallam daawul ñaaxe wa miftaaxun wa misbaaxun munirun jawaadun mustafan aynul uyuni mu ne wa miftaaxun caabe la moom sallallahu alayhi wa sallam wa misbaaxun lamp la boo xam ne munirun aji leeral la mu jawaadun aji tabe la mu moom sallallahu alayhi wa sallam mustafan mooy ku ñu tànn ka aynul uyuni mooy sangi-sangi yi da lay jàngalaale luxa léegi nag mu ñëw ci baatu al aynu
al aynu yow li nga jàngoon mooy lu muy firi mooy bët fekk al aynu bëri na ay firi léegi nag benn ngi nii al aynu dana firi sang jawaadun mustafan aynul uyuni mooy sangi-sangi munaajan murtadan haadin bashirun wa laysa ala almughayabi bidanini munaajan mooy ku ñu deyaale ka moom sallallahu alayhi wa sallam murtadan mooy ku ñu gërëm ka haadin mooy aji gindi mbindeef yi bashirun mooy aji juble ja wa laysa bidanini déet muy ku ñu jam ak tuuma ala almughayabi ci wax lu faddu moom la yàlla deyaale moom sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla bëggee deyaale ak moom daf ko invité dégg nga de mu jàll juróom-ñaari asamaan mu jegeel ko boppam kemtalaayal xala ak ñaari xoccel ya fa kaana qaaba qawsayni aw adna mu deyaale ak moom wax ak moom loo xam ne yàlla nee na sama digganteeg moom la yem fa awha ila abdihi ma awha dégg nga sallallahu alayhi wa sallam nekkul ku ñu jam ak tuuma ci wax lu faddu lépp loo xam ne wax na ko mu doon lu faddu rek lu am la mu ne wa aynul xalqi aynan qad nahana yubahitu man ataahu min al uyuni mu ne wa aynul xalqi ba tey gis nga baatu aynu wa aynul xalqi ay ashrafal xalq wa aynul xalqi ki gën a tedd ci mbindeef yi qad nahaana tere nañu lan aynan lekk riba gis nga ba tey ak baatu al aynu jàngoon nga aynul uyuni muy firi sang-sang yi mu ngi nii indi laat la beneen aynu boo xam ne mu ngi firi teddange wa aynul xalqi ki gën a tedd ci mbindeef yi qad nahaana tere nañu aynan riba aynu bii di firi riba yubahitu daan na gëlëm loo moom sallallahu alayhi wa sallam man ataaw képp koo xam ne dikkal na ko indil ko minal uyuni ci alalu riba képp koo xam ne indil nga ko alal joo xam ne alalu riba la danaan la tegal na le seet noo ko def waaye soxlawuma alalu riba bihi aynan unilna laysa aynun yumasiluhu bihi naylul uyuni mu ne bihi ci barke moom sallallahu alayhi wa sallam unil na la ñu amee ay nil na unil na la ñu amee aynan jàmm gis nga aynu bi jàmm lay firi bi ci barke moom sallallahu alayhi wa sallam unil na la ñu amee aynan jàmm laysa aynun déet kenn yumasiluhu di yemook sallallahu alayhi wa sallam gis nga bihi aynan unil na ci barkem la ñu amee jàmm laysa aynun déet kenn aynu bi ahad lay firi kenn laysa aynun déet kenn yumasiluhu di yemook sallallahu alayhi wa sallam bihi ci barke moom sallallahu alayhi wa sallam naylul uyuni la ñuy amee xam-xam yi aynu uyun bii ni aynu bi moom xam-xam lay firi bi maanaa al ilm bihi ci barkam naylul uyuni la ñuy amee xam-xam yi xam-xam bu ñu mën di am rek ñu ngi ko amee ci barke moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa islaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kulla al uyuni wa islaalun ku ñu keral la moom sallallahu alayhi wa sallam bi aynin ci aw niir fi hajirin ci digg njolloor fa irhaasun irhaas lahu ñeel na ko kullal uyuni ci bépp wàll am nañu firee fa irhaasun mu sax moom niir wa lahu ñeel ko kullal uyuni ci bépp wàll te mooy bi nga xamante ni sayidatuna Khadija radiyallahu anha jox na ko marchandise pour mu dem Sham jaayali ko boole koog jaamam bu ñuy tuddee Maysara bi mu ñëwee Khadija laaj ko bokk na ci lim ko wax kéemtaan yi nga xam ne gis na ko ci sallallahu alayhi wa sallam nee na ko daal luñ ànd maag moom ci yoon bi
naaj wi tàng na jër waaye gis naa ne daal heure bu ne rek am na benn niir bu ko topp moom yonent bi di ko keral noo ko jege-jege nag yow si naaj wi ngay nekk waaye moom ci ker gi lay nekk loolu benn kéemtaan la bu bokk ci kéemtaan yi wa islaalun ku ñu keral la bi aynin ci aw niir fii hajirin ci digg njolloor mooy naaj wi tàng jër fa irhaasun mu sax nag moom niir wa dafa am ñu ko firee noonu fa irhaasun mu sax moom niir wa lawu ñeel ko kullal uyuni ci bépp wàll maanaam ker gi di ko dikkee ci côté bu nekk am na ñu firee ne irhaas te baatu irhaas moom mooy xarqu aada ndax mujiza dafa am karaama am irhaas itam am irhaas buñ ko waxee ci bi yenantu xam nga yenantu bu ko yàlla yónneegut kéemtaan yi feeñ ci moom duñ ko tuddee mujiza irhaas lañ koy tuddee dégg nga karaama moom mooy bàyyee ko ci waliyu yàlla am na istidraaj moom ci nitu seytaane lay bàyyee ko dégg nga kon mu ngi noonu siraajun min ashiatihi istanarna wa aynun qad zarat kulla al uyuni mu ne sallallahu alayhi wa sallam siraajun ab kandiya la ab lamp la boo xam ne istanar na sàkku nañoo leerlu min ashiat yi tukkee ci ay ceeneeram wa aynun jant la moom sallallahu alayhi wa sallam jant la boo xam ne qad zarat xeeb na kullal uyuni mboolem jant yi waxoon naa la dalay jàngalaale luxa gis nga indiwaat na tey ñett aynu yoo xam ne benn bokkut ak sa morom lu muy firi ak aynu yi nga jàngoon démb wa islaalun bi aynin aynu googu niir lay firi kullal uyuni aynu googu wàll lay firi wa aynun qad zarat kullal uyuni aynu googu jant lay firi sallallahu alayhi wa sallam siraaj lamp la boo xam ne si ay ceeneeram si lañ leer lool lu ñuy leeral ñun ñëpp waxuma la leeru lamp ba de déedéet kooku bu feeñee kenn du gis ndax leer gu ëpp gi waaye ceeneeri lamp ba lépp lu ñuy leeral ñun ci lañ koy leeralee te mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom jant la ci leer boo xam ne xeeb na mboolem jant yi mu ne fa yaa ajaban li zi nuurin muniirin wa nuurul asli fi maa'in wa tiini mu ne fa yaa ajaban woonaa kéemtaan li zi nuurin ñeel borom ak leer muniirin bay aji leeral wa te ba muy nekk leer di leeral nuurul asli cosaanu leeram ga fi maa'in aji nekk la ci diggante ndox wa tiini ak ban nee na woon ak kéemtaan ñeel borom leer gi nga xam ne aji leeral la mu te ba muy nekk leer di leeral booba leeru cosaanam ga mu ngi ci diggante ndox ak ban wa a'lama allahu hadina nubuwatahu wa kana adamu bayna an-nafsi wan nasami dégg nga ba muy nekk leer di leeral la muy leeral moom yonent bi booba leeru cosaanam nga te mooy sunu maam Adama booba mu ngi ci diggante ndox ak ban wax na la ko ci xilaas ba koy yàlla xamal yonentam moom Seydina Muhammad booba Adama bayna nafsi wan nasami dégg nga wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasma'uhu almawasimu bil adhini mu ne wa yulabbi daan na labbay kaw fii sulbin ci ndigg li Ilyasin bu ñeel maamam ju ñuy tuddee Ilyas wa yasma'uhu di dégg labbayka ga almawasimu mbooloo ya bil azini ànd ak ñu xam la muy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba feeñagul leeram moo fi nekk leer ga booba mu ngi ci ndiggal maamam juñ naan Ilyas maamam jooju di Ilyas aj bu jotaan
bu daan wër kaaba gi dañuy dégg leer guy bàyyi ko ci ndiggam naan labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka ñu koy dégg muy bàyyi ko ci ndiggam duñ gis jëmm ji te kaddu yu muy wax day leer nañ ndekete booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sabbal di labbaykaw ci ndiggam moom lay wax ne wayu labbi daan na labbaykaw fii sulbin ci ndigg li Iliyaasin bu ñeel maamam ju ñuy tuddee Iliyaas wa yasmaahu daan na ko dégg nag almawasimu mbooloo ya te mooy mbooloo yi nga xam ne ñooy ñëw aj ci bil azini ànd ak ñu xam la muy wax mu ne sabaa'ikuhul jawaahira muzriyatun wa limla wa huwa aynun lil uyuni mu ne sabaa'ikuhu ay seggitam moom sallallahu alayhi wa sallam muzriyatun way xeeb lañ aljawaahira wurus yeeg oor yi mu ne wa limla lu tax wa huwa tamam yenentu bi aynun mooy cosaan lil uyuni ñeel cosaan yi ay seggitam moom yenentu bi xeeb na wurus yi masalan wurus boo ko jëloon tey di ko tëgg boo koy tëgg gis nga loolu di rusee ci wurus wa sallallahu alayhi wa sallam nag tey boo ko doon misaal ne wurus la maanaam tëggiti wurus wa la doon rusee ci wurus woowu xeeb na wurusu àdduna bi wurus yi ñuy gis ñun di ko yéem rusitu wurusu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam xeeb na wurus yi lu tax loolu mënta nekk te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy cosaan ñeel cosaan yi bi maanaa lépp ci moom la cosaanoo kon moom mooy sut lépp sabaiku ay seggitam muzriyatun way xeeb lañ aljawahira wurus yeeg or yi walim laa lu tax wa huwa ta moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam aynun moo dik cosaan lil uyuni ñeel cosaan yi lahu qabla alwiladati mu'jizatun taraha ummuhu duna zununi mu ne lahu ñeel na ko moom sallallahu alayhi wa sallam mu'jizatun ay mu'jiza yoo xam ne feeñ nañ qabla alwiladati lu jiitu juddam njëkk muy judd moom sallallahu alayhi wa sallam bari na ay mu'jiza yoo xam ne feeñ nañ te booba juddoogul mu'jiza yooyu taraha daan na ko gis ummuhu ndayam ja duna zununi si lu amul nag benn tuuma njëkk muy judd moom sallallahu alayhi wa sallam bari na ay mu'jiza yoo xam ne feeñ nañ yaayam gis ko bokk na si mu'jiza ya keroog bi mu ko ëmbee rek si lañ dégg sumal munaadi yunaadi musmi alfahimi wax na ko ca xilaas ba naan an attiru baxiru xayra albuxuri wa afrishu sajadati takriman ala alxuzami yenentu yi ñëw nañ ziyaar si ko xamal ko ne ko yaa ëmb dégg nga de ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef yenentu yàlla aadama ñëw na wa jaa aadamu tabshiran wa siisu la yenentu yàlla siisu idris nuun hud dégg nga de wal xalilu simi suma zabiwu ñoom ñëw nañ guddi gi nga xam ne itam si la ko yaayam ëmb fa yàlla laylatan xasa qad nukisat fi al kanais wal asnaam min raqami kerek xërëm yëpp a daanu dégg nga de kanisa yi nga xam ne dégg nga de fala gaa yi di jaamoo yàlla nasaraan yi yëpp a daanu kerek kéemtaan ya fa ya xew kerek bi nga xamante ni dégg nga de si lañ ëmb yonent bi bëri na ba jéggi dawee dégg nga baax na foofu mu ne naqiyun fi wiladatihi ajabun yuayyi kulla di aqlin banini nee na naqiyun sallallahu alayhi wa sallam aji setlamu fi wiladatihi si juddam ga kerek ba muy judd moom sallallahu alayhi wa sallam dañ ko génne fekk mu set wicc wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min taybihi tatahiru lissutumi loolu la wax ca xilaas ba dégg nga bañ ko génne fekk na mu set wicc taqul daara moom yenent bi di xëñ nag parfum bu neex a neex a neex mu ne fii wiladati aji amee la si juddam ga itam noonu nga koy firee nga waxaat fii wiladati aji amee la si juddam ga ajaabun ay kéemaan kerek bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam dina ay kéemaan yoo xam ne am na ca ci juddam ga kéemaan ya nag dana ci wax
bay di ñëw ci kanam dégg nga kéemaan yoo xam ne yu ayyi day lottal kulla di aqlin bépp borom xel ba nii ni bay aji sax kéemaan yoo xam ne képp kuy borom xel mu sax rek kéemaan ya dana la lottal wa makhulan wa masruran nadifan ata yawma alwiladati fi uyuni lii dégg nga de kéemtaan la bokk ci kéemaan yi wa ata dikk na moom sallallahu alayhi wa sallam yawma alwiladati kerek bisu juddam ga makhulan dikkuñu tusngal wa masruran dikkuñu dog hitam ak lutam nadifan di aji set fi uyunin mu ñëw dégg nga de ànd ak tedd nga hitam keroog bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam dañ koo génne fekk dégg nga de ñu tusngal ko dog lutam wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tatiru lissutumi wa id ata kaana masruran yuqaalu wa makhulan kama kaana maxtunan bila alami nam ko waxee ci xilaas ba dégg nga dégg nga yusabbihu rabbahu tasbiha abdin barurin zin kisaarin mustakini bi mu juddoo yusabbihu ma ngay sabbal rabbahu boromam tasbiha abdin comme sabbaluk jaam barurin bay aji baax zin kisaarin kay borom ak dammati ci xol mooy kay mustakini kay aji toroxlul boromam dégg nga bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam yumi sababata miqdadan asabi'ahu misla almusabbihi yarnu al-alwa dahimani loolu la wax ci xilaas bi jalala rabbin rafi'in qala xiina ata wa qila sabbaha fi takbiri dil izami dafa judd rek bi muy génn rek ñu gis ko mu ne nii yëkkati ay bëtam nii ci kaw daal di joxañ dégg nga de baaraam bi dégg nga de banque itam baaraamam yi comme kuy sàbbal nu muy def nii noonu lañ gis salaatam def ko te booba mu ngi juddu yees ne nii jalaala rabbin rafi'in qaala hiina ata mu daal dina allahu akbar kabira allahu akbar kabira allahu akbar kabira xam nga loolu kéemaan la dégg nga de moo tax mu ne yusabbihu ma ngay sabbal rabbahu boromam tasbiha abdin comme sabbaluk jaam barurin bay aji baax zin kisaarin kay borom ak dammati dégg nga de ci xol mustakini kay aji toroxlul boromam wa baytullahi fiha zuttirabin fa ya lallahi min shahmin makini mu ne wa baytullahi néegu yàlla ba zuttirabin borom ak baji la fiha si juddam nga moom sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu juddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de keroog kaaba ga dafa jaayu dégg nga keroog kaaba ga baji na jaayu na tazalzalat ustuwanatul muluki ka kaabatin salasata ayamin falam taqumi ñetti fan kaaba gi da ngay ñëw fekk ko dégg nga de muy jaayu gauche droite malat mamilan ma al arkani aw sajada taadima mustawjibi taadimi muhtarami dégg nga dégg nga yooyu yëpp ay kéemaan la yoo xam ne xew na ci juddam ga dégg nga bokk na ca ra'at salasata alamin qad intasabat fi ka'batin mashriqin wal maghribi tasimi sayyidatna Amina dafa gis ñetti drapeau dégg nga ñetti drapeau yi benn bi mu ngi sampu ci kaw kaaba gi benn bi nekk ci penku bi benn bi nekk ci sow bi loolu yëpp maanaam ay signe la yoo xam ne da doon wane ne ki nga xam ne dégg nga de moo tax yàlla amal lépp lu am dégg nga de mu ngi ñëw dégg nga ñëw na dégg nga wa baytullahi fiha zuttirabin fa ya lallahi min shahmin makini gis nga wa maalal baytu bil arkani hatta yukabbira sajidan misla al fatini wa maala jeng na al baytu néeg ba bil arkani ànd ak poto ya hatta yukabbira ba kabbar na sax moom néeg ba saajidan mbir moom muy aji sujjóot néeg ba mooy kaaba ga mislal fatini ni ki aji ñëw ci xel ki ñëw ci xel nu muy sujjóotee keroog gis nañ kaaba ga mu sujjóot façon sujjóot boobu poto yi dégg nga de dañuy buddeeku ba ànd ak moom mu dem ba sujjóot daal di wëlbati ko taxawaat mel na mu meloon daa ruhbaanu an jaana mubinun
tatabaat alhawatifu lissaxiini mu ne daa woote na arruhbaanu labbe ya ne an li am ba am moo di ne jaa naa dikkal nañu mu bii nun koo xam ne aji béral la mu ak njub noonu nga koy firee mu bii nun wala nga ne sax an li am ba am jaa naa dikkal nañu mu bii nun mbir moo xam ne mbir mu bér a bér la mooy mbir mu leer nañ tatabaati toftaloona alhawatifu haatif ya lissaxiini ñeel ki nga xam ne mooy aji ñeewante ci xeetam wi di sallallahu alayhi wa sallam ndax labbe yi ñoom jàngoon nañ seen téere ya mu leen di xamal ne yenentam mujjug jamono buy ñëw lii ak lii dégg nga de moo koy tettale jamono sàngam lay ñëw moo tax ñoom bañ ko gisee rek dañoo xam ne dégg nga de yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de ñëw na dégg nga moo tax ñu ne jaana mubiinun tatabaatil hawatifu lissaqiini ñuy dégg itam ay kàddu yoo xam ne day bégle di xam le ne gën ci mbindeef ñëw na dégg nga baax na foofu biha xalla alkawaakibu mushriqatin kama xalla almalaa'iku lilxasini mu ne biha si juddam nga moom sallallahu alayhi wa sallam xalla si la wàccee alkawaakibu biddiw ya mushriqaatin mbir moomu ñi di way jolli ci ay leer ci juddam nga moom sallallahu alayhi wa sallam kerek guddi googu biddiw yi dañoo wàcc ba jege suuf si suuf leer nañ ñi yépp nag di jolli ay leer kama xalla comme ni nga xamante ni noonu la wàccee almalaa'iku malaaka ya lil xasiini ngir ndokkel ki nga xam ne mooy aji taaru ja te kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam keroog malaaka yi wàcc nañ te dara taxut leen a wàcc lu dul ñëw ndokkel ki nga xam ne moo gane aduna di sangu aduna ak àllaaxira muhammad sallallahu alayhi wa sallam walil iwaani wa shurufaati amrun shahirun wal madallatu lil qatini Maodo nee na walil iwaani ñeel nag pale ya wa shurufaati ak gàngore ya amrun mbir moo xam ne shahirun aji siwlamu wal madallatu toroxtànge daal lil qatini ñeel na ña dëkkee woon pale yooyu pale yi nga xam ne fala buuru waa Faris nekkoon pale yooyu dafa daanu poto yi nga xam ne moo tiyoon pale ya poto yooyu noonu moom moo daanu woon boo demee ci xilaas ma ngi ko fay wax wa qad hawat shurufatul bayti wanhadama al iwaanu wal maau mislu nnaari fi zarami shurufaat nee nañ mooy poto ya am nañu ko firee ay gàngore moom lay wax ne walil iwaani ñeel na pale ya wa shurufaati ak gàngore ya amrun mbir moo xam ne shahirun aji siwlamu wal mazallatu toroxtànge lil qatini ñeel nañu dëkkee woon pale yooyu biha si juddam nga moom sallallahu alayhi wa sallam niiraanu fursin safara waa Faris hamidatun aji géem lamu géem nag ak fay duñu benn wa ma lil bahri deddi ñeel géej ga min ma in benn ndox moo xam ne mainin aji daw lamu kerek juddam nga moom sallallahu alayhi wa sallam guddi googu safara waa Faris safara soo xam ne nee nañ junney at mu ngi tàkk fayul kerek bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo safara soosu dafa fay dégg nga wa ma lil bahri déddi ñeel géej ga min ma in benn ndox ma inin boo xam ne aji daw la mu seen ndex soosu itam nee nañ junney at ndex sa dex googu ndox ma ngay daw mosta taxaw keroog bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo
foofu gisuñ fa ndox sax waxuma la bay gis ndox muy daw. Busayri ma ngi koy wax wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wannahru saahil ayni min sadami wa saa saawata an gaadat buhayratuha wa rudda waariduha bilgaydi xiina dami ka anna binnaari ma bilmaai min balalin xusnan wa bilmaai ma binnaari min darami. Busayri nee na boo demee fi nga xam ne fa la safara sa nekkoon da ngay fekk mu sedd guy mu mel ni foofu la ndox mi nekkoon. boo demee fi nga xam ne nag fa la ndox ma nekkoon da ngay fekk mu tàng jër mu mel ni fii la safara si nekkoon. moom la Maodo di wax ne biha ci juddam ga moom sallallahu alayhi wa sallam niiraanu fursin safara waa faris hamidatun aji giim lamu wa ma lil bahri déddi ñeel géej ga min ma in benn ndox moo xam ne mainin aji daw lamu. biha anna allainu biha rujumun tarammat lishayatini shutuni biha si juddam ga moom sallallahu alayhi wa sallam anna si la onke allainu ku ñu rëbbu ka di shaytaane. biha si juddam ga moom sallallahu alayhi wa sallam si la amee woon lan rujumun ay saan yoo xam ne tarammat sànneeku nañ li shayatini ñeel shaytaane ya ashutuni ya di way bon. si juddam ga moom sallallahu alayhi wa sallam kerek iblis onku na. iblis kerek dafa onku daal di binni wa anna dégg nga de wa rannatan ranna iblisun li mawlidihi wa hiina ihbaatihi wallaani wa rajami ci xilaas maanaam iblis onku na ñetti yoon Maodo toftale ko ci benn bayit bi. kerek bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam kerek iblis binni na onku na ngir tiit. kerek bi ko yàlla wàccee itam mu bàyyee koo kaw asamaan kerek dégg nga de binni na onku na. kerek bi ko yàlla rëbbee ak kerek biñ koy sànn kon ñeenta ngi noonu dégg nga. mu ne salil asnaama hal nukisat bi rahmin zawul awthaani fi diinin wa diini. mu ne sali na nga laaj al asnaama xaram ya hal nukisat ndax jatteef nañ leen bi rahmin ànd ak torox tànge. nee na laajal xaram ya ndax jattuñ leen ñu ànd ak torox tànge. kerek juddam nga moom sallallahu alayhi wa sallam kerek xaram ya boo ñëw da ngay fekk mu daanu ñuy laajte waaye lii lu xew fekk toone déedéet lu xew du dara lu dul ne ki nga xam ne moo tax yàlla amal lépp lu am moom moo gane àdduna dénga de ci guddi gi. zawul awsaani borom xaramiya fii diinin way nekk lañ ci torox tànge wa diini ak doyadi. xaramiya ñoom daanu nañ kerek guddi googu képp ku daan jaamu xaram kerek sak torox tànge feeñ na donte ko rek si torox tànge nga dëkk yow miy jaamu xaram waaye kerek seen torox tànge dégg nga de dafa feeñ nag fës ñépp dégg nga de jàkkarloo ak moom. moo tax mu ne zawul awsaani borom xaram ya te mooy ña daan jaamu xaram ya fii diinin way nekk lañ ci torox tànge wa diini ak doyadi. lima fi jawfiha inshaau sha'rin yutarribu kulla zi diinin wa diini. lima fi jawfiha ngir la nekk na ci biiru xaram ya inshaau sha'rin la nekk ci biiru xaram ya mooy lan mooy sadduk ay wëy yoo xam ne yutarribu dafay sigreloo dafay bégloo kulla zi diini képp kuy borom ak wéetal yàlla wa diini kay borom ak jaamu yàlla. xërëm ya ci boppam dañuy toog dégg ay kaddu yi bàyyeekoo ci seeni biir kaddu yoo xam ne ay wëy la te mooy lan dana ko wax ci kanam ñu continuer wala baax na ko. mujaawiba saa'ili al asnaami maaza yumiilukum wa dumtum fi rukuni. mu ne mujaawiba saa'ili al asnaami aji tontuwanteeg aji laaj xërëm ya ne maaza ana lan yumiilukum mooy dee fi jengal leen
wa dumtum ngeen sax rek fi rukuni si jeng gi mooy li mu waxoon ne salil asnaama hal nukisat bi raghmin zawul awsaani fi diinin wa diini lima fi jawfiha inshaau sha'rin yutarribu kulla zi diinin wa diin xërëm ya dañuy daanu ñuy dégg nag ay bayit yuy bàyyeekoo ci biiri xërëm ya bayit yoo xam ne dafay kontaan loo képp koo xam ne yaa ngi jaamu yàlla te di ko wéetal ki ñëw nag di laaj xërëm yi la koy tontu di bàyyeekoo ci biiri xërëm ya moom mag naan xërëm ya waaye yéen xërëm yi lan moo leen jengal ba ngeen daanu nii mu dégg kàddu gu koy tontu di bàyyee ko ci biiri xërëm ya naan fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaa'ifu da'fahu fi kulli xiin fa muftaqirun aji aajo woo joo xam ne yunaadi dafay jaamu di woo bi muftaqirin ci aji aajo woo ni moom kooku yudaa'ifu dafay fulandi da'fahu ak doyedem fi kulli xiin ci bépp jamono yow da ngaa aajowoo mënaloo sa bopp dara nga topp koo xam ne moom itam mënul dara nga koy diir sa soxla di xaar mu di la ko fajal kooku ak doye di la fa muftaqirun aji aajowoo joo xam ne yunaadi dafay woo bi muftaqirin ci aji aajowoo ni moom yudaa'ifu kooku dafay fulandi da'fahu ak doye dem fi kulli xiini ci bépp jamono wa aamun summa shahrun te loolu mooy a yow mbindeef nga kii di mbindeef yéen ñaar ñëpp yàlla digal leen ngeen jaamu ko yow nga ñàkk fayda yow jaamoo yàlla di ko jaamu moom mbindeef te yéen ñaar ñëpp ngeen war a dem jaamu ji yàlla loolay doye di dëgg nag wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fi sururin fi sururin wa iidun duna ayaadil uyun wa aamun nee na at mi nga xam ne dégg nga de ata dikk na ngay wax fii ca at moomu at mi nga xam ne si la sallallahu alayhi wa sallam juddu wa aamun at mi nga xam ne ata juddu na bu la neexee mën nga wax loolu fii ca at moomu kan alhuda jëmmi njub ja di sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne qarnul quruni mooy sangi-sangi yi sururun at moomu atam mbégte la summa shahrun topp nga daal di wax ne summa shahrun topp weer wi nga xam ne ata juddu na fii ca weer woowu alhuda ki nga xam ne dégg nga de mooy jëmmi njub ja sallallahu alayhi wa sallam qarnul quruni mi nga xam ne mooy sangi-sangi yi moom itam dégg nga de fii sururin dégg nga de weeru mbégte la nekk ci biir atum mbégte noonu nga koy firi summa yawmun topp bis bi nga xam ne ata judd na fii ca bis boobu alhuda jëmi njub jadi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne qarnul quruni mooy sangi-sangi yi bis boobu fii sururin bisu mbégte la ba noppi nag nekk ci biir weeru mbégte kon at ma atum mbégte la weer wa nekk dégg nga de di weeru mbégte bis ba nekk dégg nga de di bisu mbégte bis ba bisu mbégte la nekk ci biir weeru mbégte weer wa di weeru mbégte nekk ci biir atum mbégte dégg nga bu baax noonu nga koy firee ndax nga dégg ko wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fi sururin fi sururin wa aamun at mi nga xam ne ata judd na fii ci at moomu alhuda jëmi njub ja di sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne qarnul quruni mooy sangi-sangi yi sururun atum mbégte la summa shahrun topp weer wi nga xam ne ata fii alhuda qarnul quruni fii sururin weeru mbégte la ba noppi nekk ci biir atum mbégte summa yawmun topp bis bi nga xam ne ata fii alhuda qarnul quruni fii sururin bisu mbégte la ba noppi nekk ci biir weeru mbégte weer wa nekk ci biir atum mbégte wa iidun feet la goo xam ne duuna ayaadil uyuuni kawe na mboolem feeti cang yi bis ba dégg nga de feet la goo xam ne kawe na mboolem feetu cang yi rabiun wasina fii shahirun bi aamil fiili yawman baada nuuni ngay laaj nag dégg nga de weer wa ban weer la bis ba ban bis la at ma ban at la mu ne ma wax la ko ci bayit bi rabiun weer wa boo koy laaj ci weeru gàmmu la bis ba ngay laajte wasina bisu altina la shahirun aji siwee la fii ci moom bi aamil fiili ci atum ñeye at ma ngay laajte at moomu dégg nga de mooy at ma ñuy tuddee atum ñeye mooy at ma abraha jóge woon ne day toji kàmba gi yàlla alak ko alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil moo tax mu ne shahirun aji siwee la bi aamil fiili ci atum ñeyya baada nuuni gannaaw juróom fukk yawman ci bis gannaaw bi juróom fukki fan wéyee ci atum ñeyye
ci la sallallahu alayhi wa sallam judd maanaam atum ñeeye daal ba mu duggsee ba am juróom fukki fan ci la sallallahu alayhi wa sallam judd xew-xewi ñeeye daal ba mu jàllee ba am juróom fukki fan ci la sallallahu alayhi wa sallam judd Maodo nag ne juddam ga moom sallallahu alayhi wa sallam wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi in jaahu sujud nee na wa mawliduhu juddam ga moom sallallahu alayhi wa sallam bihi aji nekk la sa sharafun tedd nga wa xiirun ak yiw wu bëree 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 bëri sallallahu sallam daal juddam ga làq na tedd nga làq itam yiw wu bëree bëree mu ne nag fa in jaahu sujudi faju aajo yi fi taadimi aji nekk la ci màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajo boo am mu ta faju xaaral ba guddi juddu màggal yonent bi jotee dégg nga de nga ñaan fa yàlla sa aajo boobu jaamul yàlla rek julli ci yonent bi dégg nga de def say lawraat ñaan yàlla mu fajal la aajo bi ndax am aajo ba du faju moom daal fa in jaahu sujudi faju aajo yi fi taadimi aji nekk la mu ci màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam